أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu dellusiwaat ak yéen ci ndénkaane Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem ñu ngi ci téere bii di Ad-Diyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya xaajum ñetteel maanaam ndénkaani Sëriñ Tuuba nu fas yéene dig ci ndénkaanu fukkeel ak ñaar ci téere bi mbindum Sëriñ Alaaji Mbàkke nag xaadimul xadim Sëriñ Alaaji Mbàkke ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba mu yeggale naalam ci barki borom Tuuba bismillah bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na alladina yuminuuna bil xaybi moo leen di tegtal sunu boroom wa yuqimuuna salaata moo leen di womat jëme ci sunu boroom moo leen di womat jëme ci sunu boroom wa mimma razaqnaahum yunfiquun moo leen di àggale di leen béelal te mooy ku dégg ku jublu àgg sax fa man kaana yarju liqaa rabbihi ñi ci gëm fal yaxmal amalan saalixan ci taxawal julli juróom wala yusrik bi ibaadati rabbihi ahadan ci dundule ci li ko yàlla wërsëgal inna alladina yatluuna kitaaballahi téere bi yàlla bi kenn du ko jàng kudul ku gëm yàlla wa aqaamu salaata te ngeen julli juróom te kenn du julli juróom kudul ab jullit wa anfaqu mimma razaqnaahum sirra wa xalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura te kenn du dundule ca lañ ko wërsëgal kudul kuy rafetal wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem Sëriñ Tuuba xaadaluhu laahu maxtaaraluhu nee na alladina yuminuuna bil xaybi moo leen di tegtal sunu boroom sëriñ bi nee na loolu moo leen di tegtal sunu boroom wa yuqimuuna salaata moo leen di womat jëme leen ci sunu boroom moo lay womat jëme la ci sunu boroom wa mimma razaqnaahum yunfiquun moo leen di àggale di leen béelal te mooy ku dégg ku jublu àgg di la saxal fa man kaana yarju liqaa rabbihi ñi ci gëm fal yaxmal amalan saalixan ci taxawal julli juróom wala yusrik bi xibaadati rabbihi ahadan ci dundule ci lu yàlla wërsëgal ci li ko yàlla wërsëgal inna alladina yatluuna kitaaballahi téere bi yàlla bi kenn du ko jàng kudul ku gëm yàlla wa aqaamu salaata te kenn du julli juróom kudul ab jullit wa anfaqu mimma razaqnaahum sirra wa xalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura te kenn du dundule ca lañ ko wërsëgal kudul kuy rafetal Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan li wér na lool wala alam mbokk yi nu bàyyi xel ndénkaan li baax nga xam ne loolu njëlbéenu suuratu baqarati alif laam miim zaalikal kitaabu nga xam ne bana aaya ba jeexee njëlbéen gi lu sëriñ bi di leeral muy aayat yooyu sëriñ bi di leeral ci ne kon maana ñi nga xamante ni dañoo gëm yàlla dañuy jëm ci seen boroom waaye itam fas yéene ca àgg nag ci seen boroom ki gëmit ne saa boo xamante ni bu faatu dana dajeeg boroomam faw day jëf-jëf ju sell loolu mu ngi ci mujjug suuratu Kahfi
fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyaxmal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbi ahadan. yaakaar a dajeeg moom na ngay jëf ju sell tabul bokkaale gi yàlla dara, tabul bokkaale gi suñ borom dara. waaye itam sëriñ bi nee na ñiy dundule ca leen yàlla wërsëgal ñooñu mooy ñi nga xamante ni dañuy def lu rafet. waaye itam sëriñ bi ne téere bi yàlla bi muy alxuraanul karim kenn du ko jàng ku dul ku gëm yàlla moom alxuraan. waaye itam julli juróom it nee na kenn du ko def julli juróom kenn du ko def ku dul ab jullit. waa ab jullit dëgg nag mooy def julli juróom santaane borom bi. waaye nee na wërsëgal waaye itam nee na la la yàlla wërsëgal nga cay dimbali doomu aadama yi ci lu feeñ ak lu nëbbu, ngay joxe sa alal ngir jëmmi yàlla yaakaar ca payug sunu boroom ak yërmandeem. nee na kenn du dundale sa alal ca yoonu yàlla ku dul ku yàlla wërsëgal kuy def lu rafet. mbokk yi yàlla sunu boroom nangul ñu sunu jullit ak sunu gëm waaye ak sunu rafetal ci barkel Alxuraan. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.